chaîne 100% religieux. Moukhaddamatoul TV, la chaîne 100% religieux. addi Sëñ Fallu ku ne am nga sëriñ na waaye ku jàkk Sëñ Fallu ngay woo. sëñ bi da ngay wax ni moom soxna Yaasin. waaw Baye Bassirou Sène nee na moom soxna Yaasin ndaw bii ñu laaj addi ji. ni mu jaayantee ci soxna si. ni mu jaayantee ci soxna si. ay at yu bari la. ay at yu bari la. doom ji mu fekk mu di ko boot. doom ji mu fekk mu di ko boot. borom kër la. borom kër la léegi. am nay soxna. am nay soxna. waaye keroog la ko gedd. waaye keroog la ko gedd. may ko soxna si. may ko soxna si. jox ko léppam. jox ko léppam. kon li ñu waroon ci moom. kon li ñu waroon ci moom. mooy di ko fekk Kazu Rajab. mooy di ko fekki Kazu Rajab. ndax Sëñ Fall la. dal ak moom ndax Sëñ Fall rek la am. ñëpp ànd fekk ko. ñëpp ànd fekk ko loolu waral. kon nag bu ñu oyofalee loolu yanu ko. kon nag bu ñu oyofalee loolu yanu ko. yóbbal ba. yóbbal ba. kenn waruñ ci am. kenn waruñ ci yemal. jërëjëf seen wallahi jërëjëf. waaw góor rek la mën a doon. te sunu yaay Yaasin mii fii mu féete soxna si kàddu yi mu ko yëkkatil fii bu fi nekkul woon dina yéeme lool ndax daayira bu ñëw nga dalal ko daayira bu ñëw nga waxtaan ak moom soññ ko loolu liggéey bu rëy la liggéey bu rëy la waaw yàlla na ko yàgg a def. ñii tamit nag wañu jënd. Baye Bassirou Sène nee na Baye Fall soxna yii nga xam soxna Fatou Mbacke yi dëkk Touba Thiès nee na nag wañ jënd. nag yuñ jënd. nee nag wañ jënd. mosuñu koo taxawal. nee na nag wu ñuy toll mosuñu koo taxawal. te lu nekk ci kër soxna sa. te lu nekk ci kër soxna sa. ñu koy dalalee gan. ñu koy dalalee gan. muy ay xéewal. muy ay xéewal. ak toppatoo gan ya. ak toppatoo gan ya. di gan yu mag. di gan yu mag. sequñu ko ak kenn. nee na ñoom ñii sequñu ko kenn. te gisuñu ko. te gisuñu ko. soxna si rek lañu gis. soxna si rek lañu gis. ànd ak seen mag. ànd ak seen mag. mu nekk Marseille France. mu nekk France ca Marseille. ñu soxna Fatou Seck. ñu soxna Fatou Seck. ñu jiital ko. ñu jiital ko. ñaanal soxna Biige. ñu ñaan soxna Biige. ndax wér dee tee mu ñëw. ndax wér di rek moo tee mu ñëw. samp nag soxna Sali. sant soxna Sali Seck mii. ñu ànd ak ñoom ñëpp. ak ñi mu àndal ñëpp. ñu jëfandoo. kenn ku ci nekk. mel ni. soxna Sali. tudd ko. ak defar ko. moo gën nga defal ko. moo la gënal ñu defal la yow. loolu moo def ànd. loolu moo def ànd. kon nag loolu yàlla na yàgg. kon nag loolu it yàlla na yàgg te sax. waaw kon baax na. addi Sëñ Fallu bi wax koy. tabaarkalla. waaw kay kon de xanaa. ndigal yi ma joxoon. yaakaar naa ne su ma juumut. jotal naa yëpp. léegi nag ki ñu fi tax a daje. soxna Maam Jaara Buso. dañoo am koo xam ni. ci njabootu soxna si la bokk. monsieur Abdoulaye Aw mii. di waxtaankatu Sëñ Tuubaa. di taalibe Sëñ Aboo mu Sëñ Mustafaa Basiiru. soxna si ñor ko lool. gis ngeen daaw jotaay bii fi la ko fekk. ren itam Gàmbi la nekkoon waaye bi mu ñëwee barki démb 3 heures du matin man la dajal. néew man de li ma bëgg am naa ko naa daje naa ak yow. ma ne ko nag waaye nag jotaay ba nga teye woon daaw fexe ba bu mu la raw. fexe ba loo xat-xat waxtu wi soxna si ñëw daal na la fa fekk. lu mu gàtt doon da juróom minute la nga soññal nit ñi soxna Jaara ndax war nañoo gën a xamaat ki soxna Jaara kon si Abdou Lahad moom laa bëgg a jox kàddu gi incha allah ci lu tënku rek si Abdou Lahad na soññaat nit ñi ci soxna Jaara. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasi bara yi barke Sëñ Tuuba Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla fi yàgg lool te mu ànd ak wér di ñaanal soxna Maam Faati Mbàkke bintu Cheikh Abdou Latif mu Mamor Jaara magi mag mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér di nuyu bu baax di ziar mbooleem mbokki soxna si yëpp jël nuyoo bi ak ziar bi teg ko ci loxob suñu jëwriñ Sëriñ Basiiru Seen ak doomam ju tedd ju baax ji nga xam ni Sëriñ Yuusu Jóob ànd ak moom liggéey bi yëpp fii ñu nekk nag fii mooy Poroxaan pàkk bii ñu nekk soxna si juróom benn weer la ci def ci ab dundam muy pàkk bii ñu nekk waaye mooy benn jigéen joo xam ni dañ koy woote ak màggal ci àddina bi àddina ba mu daj mbooloo dajaloo ñu ni ku ñuy màggal kan la soxna soosu kenn ko am te mooy soxna Jaara Buso fii mu tëdd di Poroxaan
fii lañ daan xare ci toolu lislaam muy jihaad fi sabilillah fii la xare Maba Jaxu Ba amee woon fii waaye bàkk bii moom rek lan xam fu barabam nekk keroog bi Sëriñ Basiiru Mbàkke ñëwee Poroxaan doomi Sëñ Tuubaa ja nee na damaa dikk ba tolloog tànk soxna jaara yi mu ne ma Basiiru ma ne ko Mbàkke mun ma toll nga ci samay tànk ma dox tuuti di egg ci bopp bi mun ma Basiiru ma ne ko Mbàkke mu ne ma yaa ngi ci sama bopp keroog kooku keroog ca la Sëriñ Basiiru ne fii mooy barabu soxna jaara nan ko defar soxna jaara mi nga xam ni soxna Anta Njaay Mbàkke waajuru Seex Anta borom Daaru Salaam moo ko indi ci biir kër sëñ Mamor Anta Sali waaye keroog bi ko fi indee soxna Anta Njaay Mbàkke dañu soxna jaara waatal looy am ci kër gi soxna jaara ni ko yow di waatal looy am ci kër gi soxna Anta Njaay Mbàkke ni ko dinaa fi am jant dinaa fi am weer soxna jaara Buso ni ko kon ma am fi asamaan si nga xam ni fi la jant beeg weer wi génnee soxna Anta Njaay Mbàkke am fi Sëriñ Afiya Mbàkke ak Seex Anta borom Daaru Salaam kii mat na jant kii mat na weer waaye soxna jaara Buso indi fi nag daj dëpp gi muy asamaan si nga xam ni ku bañ mu tiim la bul gane jamono muy kan muy sëriñu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Serigne Salihu Mbacke Baye Cheikh Abdoulahat Mbacke Baye Cheikh Mamadou Mourtada borom jàkki géej ga kan taxaw ni man mooy taxaw wax ni jawastu naas wa ma fi aydi naas ila rabbi naas falama wasaltu ila rabbi naas ahtaani naf an naas wa kafaani durra naas jéggi naa nit ñi jéggi li ne ci loxoy nit ñi dem naa ci yàlla mi sàkk nit ñi yàlla jox ma njariñal nit ñi dàqal ma loru nit ñi kii jariñee te du lore mooy Cheikh Ahmadou Bamba xaadim rasul wallahu yansuruni wal xalqu tabbahuni fil barri wal bahri sa nafin bila darrin ndimbalu yàlla ngeen man ñëpp danoon ma topp danaa jëriñ ñëpp te du ma lor kenn mën sëñ Touba juróom-ñaari at yu teg juróom-ñaari weer la ànd ak Touba bi moom sëñ Touba ñibbi si Sénégal 11 novembre 1902 bi mu wàccee ci port Ndakaaru daa laajte ana Cheikh Anta borom Daaru Salaam maam Cheikh Anta ni ko Mbàkke maa ngi nii sëñ Bamba ni ko Cheikh Anta mu ni ko Mbàkke Cheikh Anta mu ni ko Mbàkke ba mu ñetti yoon ni ko waat naa wàcc naa wàccaale ku yaakaar rasulillahi man Ahmadou Bamba xaadimu rasul ijaa rujuhi ila qawmi sahadatana wa takfina yawma jami xalqi niiraana bu dul wala demam gi wolof ak nasaraanu te kon billahi ñëpp dem niiraanu bu dul wala tukki Ahmadou Bamba xaadimu rasul bii kenn du jariñu sëñ Tuubaa xaadimu rasul moo tax sëñ Bamba wax ni kullu muridun bi yaluusu yasadu wa innahu min al asamu bahadu sëñ Bamba nee na yéen ñi ma yaakaar boo leen faatoon noo woon ci genn saa man nangoo noo leen ci genn saa tàbbaleen àjjana ci genn saa sëriñ Bamba nee na ku ma liggéeyal man sëñ Touba baa nga ñaqal ma man sëñ Touba sa yàpp yaram aram sawara wa kullu man xaddama nii aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moomee kan moo nu ko fàggul soxna jaariyatullahi maam jaara Buso moo ni ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin moo wax ne ginnaaw yonent bi ab yonent dootul wàcc waaye kon ma jur fu yonent waaye danaa fa jur koo xam ne ku ne rasulillahi sa xel dem ca Xaadimu Rasuul kooku mooy kan nag mooy bàyyi Alaaji Fallu Mbàkke borom di ne xayra sam ya balak aliya bàyyi sëñ Modou Boussa Dieng bàyyi sëñ Abdou Karim Mbàkke borom makaarimal axlaaq kooku mooy kan bàyyi sëñ Murtala Mbàkke Juma kooku mooy kan bàyyi sëñ Cheikh Awa Balla ku ne am na sëriñ waaye ku jàq woo Alaaji Fallu Mbàkke nee na ku wax sëñ Fallu juróom-ñaari yoon moom sëñ Fallu Mbàkke sa aaja faju ku ma tuddee doom da dem àjjana ndeyam dem àjjana bàyyam dem àjjana moom Alaaji Fallu Mbàkke Alaaji Fallu Mbàkke fadlul azimun sharifun farisun fatinun Mbàkke mosoo bela lor dem na xéewali baawaan da dootul jeex ba abadan ana soppay Alaaji Fallu Mbàkke jëf taxaw ñu màggal sëñ Fallu Mbàkke fadlul azimun sharifun farisun fatinun Mbàkke mosoo bela lor dem na xéewali baawaan dootul jeex ba abadan ku sopp sëñ Fallu xéewal war la lor dadu la daay man ilaa man xaddaa tànneef ya xam nanu la Alaaji Fallu Mbàkke loo fa diwaat ñu ni waaw sëñ Fallu fadlul azimun sharifun farisun fatinun Mbàkke mosoo bela lor dem na xéewali baawaan dootul jeex ba abadan ku sopp sëñ Fallu ana soppay Alaaji Fallu yi ana ñu bëgg Seex Moodu Faadal Mbàkke borom di ne xayra saam yabal ak aliya
Alaaji Fallu Mbakke mooy yaay sayyidan fil mahaali xaala sarwaahu wa yawma yuban fuaadi dara gazwaahu inni ataytu li wajhi llahi zaa'irukum abxi bihi nayla ma arju waaw ku ne am na sëriñ waaye ku jàq woo kan Alaaji Fallu Mbakke moom sëñ Fallu zalika fadlulaay ni malaawo mooy buuram zalika fadlulaay ni malaawo mooy buuram ninni am na ku ñëw ci moom ne ko gaalo sumbalu baay me zalika fadlulaay ni malaawo mooy borom ninni zalika fadlulaay ni malaawo ay borom ninni zalika fadlulaay ni malaawo mooy borom ninni zalika fadlulaay loxo ca ko ñu mag Sëñ Fallu ay borom zalika fadlulaay ni malaawo mooy borom ninni zalika fadlulaay ni malaawo zalika fadlulaay ni malaawo mooy borom ninni zalika fadlulaay ni malaawo mooy borom am na ku ñëw ci moom ne ko gaal Sëñ Fallu bàyyi mbéet mën na mala bëgg Sëñ Fallu lu ma ci góobe gar ko mooy Sëñ Fallu na ku doogo bu doogare tey yow foo tollu la zalika fadlulaay ni malaawo mooy borom zalika fadlulaay ni malaawo mooy borom ninni zalika ni malaawo ana soppe sono Mama Faati ana soppe sono Mama Faati ana soppe sono Mama Faati jugleen maga sono Mama Faati Mbakke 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 Soxna Jaara mooy sa maam Soxna Jaara mooy sa maam Soxna Jaara mooy sa maam jugleen maga sono Mama Faati jugleen maga sono Mama Faati Mbakke jugleen maga sono Mama Faati Mbakke Soxna Jaara mooy sa maam Soxna Jaara mooy sa maam Soxna Jaara mooy sa maam Cheikh Abdou Latif mooy sa baay Cheikh Abdou Latif mooy sa baay Soxna Mama Faati ana ñi mu defar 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 Youssou Diop seede ma ma way Youssou Diop seede ma ma way Youssou Diop seede ma ma way ana soppay Soxna Mama Faati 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 Basiru Seen seede ma ma way Basiru Seen seede ma ma way Basiru Seen seede ma ma way ana soppay Basiru Seen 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 ana soppay Soxna Mama Faati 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 Basiru Seen seede ma ma way Basiru Seen seede ma ma way ana soppay Basiru Seen ana soppay Basiru Seen Soxna Jaara mooy sa waay Soxna Mama Faati yow sa waay Soxna Mama Faati mooy sa waay Baay Basiru seede ma ma way Baay Basiru seede ma ma way aca ku yor bakkan war na di jaajëf borom Tuuba ku yor bakkan war na di jaajëf borom Tuuba ku yor bakkan waxal jërëjëf maam borom Tuuba loxo ca kaw Soxna Mama Faati yow ku la kennal nga kennal ka ba nga bet foo lamb daj fa la fa sant Sëñ Tuuba ku yor bakkan war nga na jaajëf borom Mama Faati kenn ku ka kennal ku kennal la ba nga bet foo lamb daj fa la fa sant Sëñ Tuuba ku yor bakkan war nga na jaajëf borom Tuuba yoonu Soxna Mama Faati ku ci aw doogalam Mama Faati ku ci aw doogalam yoonu Soxna Jaara ku ci aw doogalam
yoonu soxna jaara ku ci aw doogaram yoonu soxna faati ku ci aw doogaram te too dajee tay na du la nag fii du yoonu Porokhane ku yor ba tel bu war nga la jaaje borom Tuuba ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg soxna Maam Faati ñoo la bëgg ñun ñoo la bëgg Bambay sama Bambay sama Bambay sama jërë ngeen jëf ñu delluwaat toog jërë ngeen jëf bismillah jërë ngeen jëf wax naa ko sànq yow yaa toog fii danaa dugg leen jërë ngeen jëf si Abdou Aw jërëjëf jërëjëf am na solo lool nii ngeen def bëggal ngeen waa daal bi yëpp lii nga waxtaan soxna Jaara waxtaan ko Sëñ Fallu Sëñ Adama Ngom sama xarit moom tamit lii mu duggee ci Sëñ Fallu waaye li mu ko tëjee gën a neex lépp bakkan bu ne war nga ni jaa jëfe borom Touba waaw waaye nag di naan fecc doom bu neexee nday jaa jàpp ca wagg ya kon lépp soxna Jaara la feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca wagg ya soxna Maam Jaara moo liggéey bi diggante sëriñam ba sëñ Maam Mor Anta Sali ba ñun ñu yaakaar yi jaam ñi si am ba Xaadimu Rasuul kon nag nii ngeen ñu bëggee si Abdoulaye jërë ngeen jëf kon na ñëpp teewlu soxna yaay Yaasin Ndaw la ñu war a jox kàddu gi ci yaay Yaasin Ndaw la ñu war a jox kàddu gi na ñëpp teewlu na ñëpp teewlu ñu leen fàttali guddi gi jàng yi guddi la léegi la ma ko soxna si fàttali nee na guddi gi ni ñu ko doon dundalee nañ ko wéyalee noonu kon jàngkat yi bu ñu reere ba noppi nañ ñëw fii ci man ñu bind ñoom ñëpp dinaa leen jox benn par benn ñu jàng sëñ Ngom na nga dellu si waat ñi nga yëngal fii neex na lool mboolem jàngkat yi daayira bu nekk am nga sa jàngkat bëgg nañ jàngkat yëpp ñu barkeelu bu guddee kon nag nañu bind bu ñu ginnaaw bu ñu reere ba noppi ñu tàmbali ko ni ñu ko daan defee kenn ku jàng jox sama mu jàng ba set sëñ Madiop Ndiaye tëggal leen te ngeen neexal sëñ Madiop Ndiaye bi ndax li muy def métti na lool bu suba ba léegi mi ngi tëgg kon nag képp ku mu tëggal dañ ko war a neexal nga jëmi Soxna Jaar ndax li muy def nii ngërëmu Soxna Jaar répp la ci wut te ay ndaw la àndal jëlee leen équipe type la jëlee ci waaw indi leen fii kon nag ku jar a jàppale moom soxna sëñ Madiop Ndiaye jërëjëf Ndiaye kon nag na ñëpp teewlu amiin